ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di xalaat TV ñu leen di dara laaj ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy ñëw ci mbir mu dal ci kaw suñu benn compatriote bu Idrissa Gana Gueye mi nga xam ni jamono jii dafa nekk cible ay attaque depuis weekend bi ju génn gannaaw ba mu lankee ni du bokk ci ab campagne ñeel dooleel wàllum góor jigéen loo xam ne ñun au début dañu yaakaaroon ni coowal média dong lay doon maanaam média français yi ci ni ñu leen xamee topp ay détails propagande mensongère te am lu gën a am solo lu ñu war a lijjanti dañu foogoon ni ci lii la yem. waaye depuis démb dañu gis ay autorités françaises ba ci ay mbootaayu góor jigéen ñëw dugg ci coow li tàmbali di dal ci kaw Gana bay sàkku ñu daan ko di ko mettre la pression ci koo xam ni tooñul kenn la mu bañ bokkul woon ci contrat de travail am su ko neexee lànk parce que gis nañ yenn sénégalais yi yenn ci suñu complexe yi tàmbali def seen campagne ci Facebook ne moo tooñ. c'est parce que ñiy wax loolu dañoo jàpp ni ñu soofantale ñoom yenn yi rawatina li ñu diina wax ci promouvoir mbon di ko dooleel noonu la ñëpp woyofale seen ngëm-ngëm maanaam dafa am ñoo xam ni dañoo jël seen dund résumé ko ci xaalis alalu àdduna des choses éphémères loo xam ni dafa jeex ba tax na bu ñu gisee koy bañ ngir principe ba jaral ko mu risqué liggéeyam ba jaral ko ñu koy attaqué fu nekk ñooñee dañ naan pourtant garaawul naka nangu rek jàll ci leneen parce que xaalis rek la ñuy gisatuñ yàlla. li ñu war a xam foofu nag mooy du ñëpp laa doon a këf moo tax ñu mel ni Idrissa Gana Gueye ci genre situation yi képp kuy porteur de voix war leen encourager wax ci ñoom ndax ci position bi mu nekk raar na nga gis kuy bañ yenn yi jiital yàlla ci sa lépp. beneen bi mooy lii Idrissa Gana Gueye di bañ muy promouvoir wàllum góor jigéen jaarale ko ci tàggat yaram benn programme sportif mondial la boo xam ni mi ngi Sénégal jamono jii ñuy wax ak yéen ndax moment bi Gana di lànk muy bésu samedi 14 mai 2022 la veille maanaam bésu vendredi 13 mai 2022 ndekki ci la ay góor jigéen doon jeexal bi nu loolu juróomi fan du 9 au 13 mai 2022 à Dakar góor jigéen yaa ngi doon tàggat ay doomi aadama ngir nees la ñu mën a sensibiliser sportif yi ak ay tout tànk ci bedd gi ñuy bedd borom ñaari tur yi fii ci Sénégal. lii attestation la bu ñu jox benn doomi Sénégal bu ci participer woon daañu ñëw ci luy sabab bi daañu ñëw également ca la fa xewoon ak ñan ñoo ko financé maanaam actuellement sport particulièrement nag football bi nga xam ne mooy benn ci tàggat yaram yi gën a populaire ëpp bayre la ñu bëgg a jaar pour influencer ndaw yi ci wàllum ngóor jigéen. ku yaakaar ni Europe ak États-Unis dong lay am c'est parce que gisoo menace bi nga xam ni waxuma la mi ngi suñu buntu dëkk yi mais dugg na ba noppi jël fi place tàmbali tàggat ay sénégalais yoo xam ni c'est des traîtres pour ñu transmettre le message. ba tax na bu ñu gisee ku ci mel ni Gana Gueye mi nga xam ni depuis daaw mi ngi bañ ndax lii daaw la tàmbali moom ak Abdou Diallo ñoom ñaar ñoo bañandoo woon. li tax nag ren tudduñu Abdou Diallo parce que dafa blessé moo tax donc ñoo xam ni tey jeunes sénégalais yu ci bari te bëgg doon ay footballeur professionnel dañuy roy ci ñoom bu ñu amee yenn engagement yi di résister jëmale ci tubaab yi nga xam ni ñoo leen di fay pour seen talent ñun dañ leen war a porter comme ay héros ay jàmbaar ndax gis nañ ñu leen mag fuuf mat leen baay wala yaay nekk Sénégal gii suñu réew di leen fay mais teewul ñoo ngi mar tànki góor jigéen yi di leen voter ay loi yoo xamante ni daf leen di mën a dooleel. léegi lan moo xew pour ñi xamul gravité li nekk di am en France ak yeneen i championnat européen ndax même Angleterre saison yi passé tàmbali nañ gis ay capitaine di porter ay brassaaru góor jigéen. li ñu war a comprendre foofu mooy dañuy faral di wax naan taal bu taw a tàkk boor bu nekk lañ koy ëppee ci lii nag la góor jigéen yi nekk. gannaaw bu ñu bëggee gëmloo ni ñu la góor jigéen yi benn lañ dañ leen war a nangu lu ñu doon ñu lànk ne dañu leen war a rey dañu tàmbali nag financer ay association ngir ñooñu sensibiliser ñu waaye message boobu ba tey jàllul. bañ ci noppee ñu songu nag les parlements recruter ay député fépp ci àdduna bi ngir ñu légaliser ngóor jigéen ci mbooleem réew yi muy PGA Sénégal gi defoon nañ ci vidéo waaye boo xoolee ba tey mbir yi melul comme ñoom niñ ko bëggee. léegi nag dañoo song benn ci discipline yu ndaw yi gën a suivre muy sport ngir jàllale seen message. stratégie bi nag di leen xamal nekkul pour wax spectateurs yi mbaa téléspectateurs yi que kaay leen nekk góor jigéen déedéet
loolu après la. stratégie bi jamono ji mooy soofantal mbiru góor jigéen ci suñuy bët à travers l'écran parce que nit ki boo ko bëggee gëmloo as mbir da ngay fexe ba mbir moomee bañ a nekk lu garaawati ci moom mu jàppee ko lu woyof noonee lay def ba tàmm ko miis ko dootu ko déranger ci lii la mbootaayu góor jigéen yi nekk. tey ku ne xam ne ni sport particulièrement football bañ na ko ba fan club la ñuy wax dama fan diw. football dafa bare fanatique ci côté supporters yi maanaam da ngay bëgg joueur mbaa équipe ba mu lay tàqali ko sa sago buñ ko gañee doo lekk doo naan. passion bi nekk ci football dafa intense dafa yéeme bu ngeen fàttalikuwaat yi ci ginnaaw bi Barça di remontada à Paris wala bërki démb bi Real di remonter City ni Sénégal meloon ci yuuxu ak coow ci ñoo xam ni ña nga fële Espagne ngay rendre compte puissance ak influence bu graaw bi nekk ci football te noonu la mel États-Unis mel ko Asie ak feneen ak feneen. moo tax tey góor jigéen yi bëgg ko utiliser comme instrument pour atteindre seen objectif surtout nag jëmale ci ndaw yi. mais ci naka mooy le fait que tey benn jeune sénégalais toog télé di gis ay joueurs préférés am wala club préféré am dëkk di sol ay couleur góor jigéen day dem ba mbiri dootu ko gêner dootul garaaw ci moom parce que miisal nañ ko loolee mi ngi gis ay idolam di participer ci luy dooleel borom ñaari tur yi donc day dem ba dootul garaaw ci conscience am da koy tàmm. fii nag la acceptation bi nangu bi di tàmbalee. gars yi seen programme du dóorante wala saagante ñoom ci psychologie ci xelu doomi aadama la ñuy jouer ba keroog ñuy atteindre seen objectif am la ñu bëgg. àpp nañ ko nag fi juróom fukki at yàkkamtu ñu dara ci seeni mbir step by step la ñuy demee. donc programme bi moo tax Angleterre précisément Premier League ngay gis ay capitaine di porter brassard LGBT wala ñu def drapeau bi ci porte de corner yi. réew bu ci mel ni France depuis daaw ci fin de saison yi ñuy exiger club yi di floquer seeni maillot ak ay couleur góor jigéen. gis nañ nag comme nañ ko waxee sànq ñu dëgër fit nekk ci Facebook bi di def ay publication ay sénégalais di soofantal mbir yi. li ñu leeral foofu mooy intention bii nii sababu lii mooy dooleel góor jigéen ci lu amul sikki sàkk. boo jëlee par exemple France ci seen programme dañuy bàyyi ba ci fin de saison bi. parce que dafay tombeek weer wala journée bi ñu wax ni la ñuy xeex lu ñu naan homophobie mooy bépp xeetu ñaaw-ñaaw mbañeel wala xarab jëmale ci góor jigéen yi ñoom dañuy bàyyi ba bés wala weer bi ñu wax ni la ñuy dooleel góor jigéen yi ñu ne nag club yépp def turu joueurs yi ak seeni numéro drapeau borom ñaari tur yi. bu ngeen demee ci page Ligue 1 française message bu leer naññ lañ fa bind maanaam bésu tàggat yaram bii dañ ciy xeex ñi ŋàññi ak a xarab góor jigéen yi. ba noppi ñu ne góor jigéen ak ku ko doonul yépp nañu àndandoo sol benn maillot mooy maillot bi ñuy def seeni couleur. fii nag la dictature bi tàmbalee. léegi lan moo tax kaaw Idrissa Gana Gueye jur coow mooy moom nege ni daaw ci même période bi dafa wutoon ngànt ni mënul football moom ak Abdou Diallo. ñoo ngi woon ci bésu dimanche 16 mai 2021 ci 37e journée bu championnat bu France. Paris Saint-Germain waroon recevoir Reims ci journée boobee joueurs yëpp waroon sol maillot bii moom ak Abdou Diallo wutoon ngànt ne mënuñoo jouer déclaré forfait. ren aussi daanaka ci même waxtu wi muy samedi 14 mai 2022 Paris waroon dajeek Montpellier tombé waat ak joueurs yi war a sol maillot borom ñaari tur yi. fekk na Abdou Diallo blessé depuis match aller éliminatoire coupe du monde contre Égypte waaye Gana Gueye ci boppam dafa ñëw ne leen carrément dara jotu ko. waaye fas yéenewul jouer sol maillot bii nga xam ni dooleel ngóor jigéen moo ko tax a jóg. ci même jour bii ak bési ci topp yépp média français yi amee ko jàppal Idrissa bàyyil Gana c'est correct koo yàbbi. te moonte li gaay ne moom la ñuy xeex muy nangul borom ñaari tur yi seenum ngóor jigéen ñu may leen liberté ñu tànn ku ci nekk ku muy sëyal liberté boobu noonu ñuy sàkku ñoom la ñu bañal Gana Gueye. may ñu ko moom liberté mu ne dooleelu ma góor jigéen sama yoon newul ci ñoom dañ ne maillot bi na ko ñëpp sol par force ngay góor jigéen wala doonoo ko bañ na ko ba loolu la ñu bind seen page ku ko doon ak ku ko doonul. te nee nañ liberté individuelle la ñuy xeex maanaam ku ne ñu bàyyi ko sagoom mais joueur bi moom kenn du ko bàyyi sagoom bàyyi ko conscience tranquille am li dal xelam digganteem ak boromam. lii di waral l'hypocrisie
naafeq gi français yi naafeqee yàgg nañ ko wax fii France mooy dëkk bi gën a naafeq ci àdduna bi dañuy bëgg une chose et son contraire. léegi nag gis nañ am ñuy sàkku ci suñu autorités yi jël position ci mbir mi ngir dooleel seen doom ndax moment bi ñuy wax ak yéen ay politiciens français sax dugg nañ ci cool yi ba ci seen ministre des sports di dal ci kaw Idrissa Gana Gueye donc daañu fexe ba jéem ko humilier toroxal ko donte yàlla du ko seetaan waaye ci côté boobu nag ñun xaaruñu lenn ci suñuy dirigeant ndax lii Gana Gueye di bañ te nekk France ànd ak dignitéem jiital ngëm-ngëmam te moonte ñooñu ñoo koy fay loolu la yenn ci suñuy dirigeant nekk fii Sénégal nangu muy dooleel góor jigéen te ñun sénégalais ñoo yor seen teraanga di leen fay donc ñii xaaruñ dara ci ñoom. ci suñu njëlbeenu wax expliqué nañ leen ni du 9 au 13 mai bi ñu génn organisé nañ fii ci Dakar ab ndaje ngir nees la ñu mën a def ngir xeex bedd gi ñuy beddi borom ñaari tur yi jaare la ko ci tàggat yaram benn kuréel bu ñu naan Tackle Africa jàpp leen tur wi pour bu ñu ñëwee seeni quartier naan dañuy organiser ay tournoi de football. boo demee ci seen site nee nañ seen yéene mooy jëfandikoo tàggat yaram bii di football ngir jàllale ci ay information surtout li ñu naan droit sexuel. droit sexuel mooy ku ci nekk ñu bàyyi ko sagoom mu tànn ku muy sëyal moo xam moroomu góoram la moo xam moroomu jigéenam la ak ku mën a doon. vendredi bii passé wax nañ ko léegi la ñu jeexal seen ndaje boobee ñu àndoon ci ak ay organisation ci mel ni coopération allemande au Sénégal beneen kuréel bu naan GIZ ak beneen programme bu ñuy woowee sport pour le développement ay sénégalais participé woon ci ndax xaalis bu ñu leen compal ba ñu jébbal leen yële attestation maanaam li jaasa pour ñu transmettre le message sur le terrain. moo tax parents yi la ñuy waxal ñun ak képp ku am rak jarbaat mbokk ba dëkkandoo fu ngeen dégg programme bi muy sport pour le développement en Afrique xam leen ni programme bu ñu tëgg la ngir influencer suñuy tuut tànk yi ci mbiru góor jigéen jaarale ko ci benn ci seeni bëgg-bëgg muy tàggat yaram na message bi jàll fépp ndax actuellement suñu xale yi ñooy seen cible. association baa ngi tudd Tackle Africa programme bu ñuy naxee ay entraîneur ak i formateur jaare la ko ci benn programme bu ñu naan sport pour le développement ndax ku bëgg a soppi askan fexeel ba jiitu ko ci ay ndawam actuellement nag ñoo ngi ñuy jiitu ci suñuy ndaw tuut tànk yi te bu ñu moywul daañu am na ñu bëgg fekk 20 ans jàpp 25 ans ak génération bii ñu bëgg a préparer. Idrissa Gana Gueye nag jamono ji soxla na suñu soutien bu baax a baax ndax jour yi di ñëw daañu ko jéem a descendre wàccee ko diaboliser ko ci presse française bi ba dootul xajate ci terrain football yi déconcentré ko rien que pour yàq carrière am parce que image bi ñu bëggoon mu wan ko ndawi Sénégal yi nde mbiru góor jigéen garaawul dara newu ci loolu la bañ xool diggante mag yàlla. kon ku mat a ñaanal jàppale mi ngi nii ngir yàlla musal ko ci pexe réewu naafeq yooyu di France. kon tax seetlu bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.